ngërëmal yàlla nag yoon wa fa jëm ña ko dëgmal ñépp góor ak jigéen lañu yittewoo dëgg-dëgg te mënuñu ko ñàkk moo di daluk xol jàmmi biir mooy liy laabal seen xol ca boobee la am jëmm joo xam ne giirug dundam léppam mi ngi ko aj ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daldi soobu nag moom Sëriñ Tuubaa jëfam june mu jagleel ko luy dalal doomu aadama yi fu nekk ci àddina ñépp mu mat leen royukaay àddina am jàmm ndax yàlla laabal seeni xol 18 safar Assalamu alaikum. Dieu a fait répandre sa miséricorde dans l'univers tout entier. Puis le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, porta l'étendard de par la singularité de sa mission fidèle à son essence de miséricorde absolue. Un homme, serviteur, volontaire, combattant pour la paix et la dignité de l'être humain, se porta volontaire à honorer cette noble mission par l'adoration de Dieu dans l'épreuve et la réhabilitation des valeurs humaines prônées par l'islam. Son nom, Cheikh Ahmadou Bamba 18 Safar. السلام عليكم. لقد نشر الله سبحانه وتعالى رحمته في أرجاء الكون كله، ثم حمل نبي محمد صلى الله عليه وسلم لواء هذه الرحمة بما امتازت به رسالته من خصوصية تجسد حقيقتها القائمة على الرحمة المطلقة. ثم نحن رجل اختار نفسه عبدا لله ومجاهدا من أجل السلام وصون الكرامة الإنسانية، متطوعا لحمل هذه الرسالة النبيلة من خلال عبادة الله في أوقات المحنة والعمل على إحياء القيم الإنسانية التي دعا إليها الإسلام. ذلك هو الشيخ أحمد بامبا 18 من شهر صفر. صلاة وتسليم صلاة الذي في assalamu aleykum. geno yaari njeelema mum e aduna o fof caggal ɗum nulaaɗo muhammad yo jam e kisal ngone makko fadani bangal ngal sabu ko kanko woni nulaaɗo nelaaɗo ngam jogaade njeelema neldiraaɗo timmugol, gorko gooto jeyaaɗo jeytaniiɗo kaɓanoowo jam e daraja neɗɗaagu, jaɓi e hoolaare mum daddude nde darnde tiinde. ɗum woni e nder rewiide geno e nder jaribaaji e kadi e wurtinde potal e kersa jikkuuji neɗɗankaagu ndi l'islam jaami. inde makko ko Cheikh Ahmadou Bamba 18 Safar. Assalamu alaikum. Dios ha hecho que su misericordia se derrame por todo el universo. Después, el profeta Muhammad portó el estandarte a través de la singularidad de su misión, fiel a su esencia de misericordia absoluta. Un hombre, servidor voluntario, luchador por la paz y la dignidad del ser humano, se ofreció como voluntario para honrar esta noble misión mediante la adoración a Dios, en la adversidad y la rehabilitación de los valores humanos propugnados por el Islam. Su nombre, Cheikh Ahmadou Bamba, 18 Safar.在救主真主的喜悦的漫漫讲路，无论男女众生，皆可莫内心灵可。密主人浑身主本身的爱人，至少这份亲人皈依世人之天性，先现谢赫阿赫杜班巴，身为先知穆罕默德终身建筑的仆人与追随者，讲述教化世人的忠告天子，大讲世上天人多服伊斯兰的讲道，一笃定信仰，无指定信仰，告诫道授，弘讲莫酒，
众生福祉专业证书资产的协会及以上形迹，精简上手，以渐进之道，不但为较零星形式、较零星形前途，亦将为一切建设幸福、心密心安之人恒久的基地域效法楷模，是法而是派业。Belel TV dal leen ak jàmm ci seen YouTube Belel TV di seen bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag seen bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di seen bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul